suñuy jaar jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ni su ko xaari doon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour. Cheikh Mamoune Ndiaye ñi doon gis ki nga xamante ni wax dëgg yàlla bu nee ab Baye Fall moom gis ne day dund Baye Fall bi ñu bëggoon a xam tamit nga ñëwal ñi ci Cheikh Ibrahima Fall ak lan mooy Baye Fall njaxas bi la wala njañi la wala xam-xam la wala yar bi la wala téye këll bi la wala lu mu doon. Baye Fall moo gën lu yàlla bind ndax Baye Fall mooy dëggoog yàlla bu ñu la ko doon tënkal ci benn kàddu Baye Fall mooy laa ilaha illallah lu mu bokkul baaxul ndax fondation bi mooy li gën a jafe nit ki di ko def te mooy suufeel sa bopp oyof waaw Baye Fall bu rëy amul fenn Baye Fall bu diis amul fenn Baye Fall bu xemmem àdduna amul fenn Baye Fall dañ ko yar ci tudd yàlla ak xidma xibaadatul xidma maanaam bépp jaamu goo xam ne nit ñi dañ koy wax ngir sàkku ci yow Baye Fall da koy jëfe ngir am ci yow moo tax jamonoy Cheikh Ibra jaam ñi musaan toog di tari wala ñuy jàng alxuraan di wàcce bu ñëwee ne wàcce nañ nangami kaamil Cheikh Ibra dem daal di li leen koy firndeel rek mooy ñoom matt miñ daan taal sax bu ñuy jàng Cheikh Ibra ko doon taxan jàkka juñ taxaw daan fa jullee Cheikh Ibra ko tabax kër gi Sëñ Tuubaa di dëkk Cheikh Ibra ko defar ba ci jumaay Tuubaa ji boo ci génne xaalis Baye Fall li ci des du bëri kon mbooleen lu tax yow nga stable ba mën a jaamu yàlla ba yàlla di la ko fay Baye Fall bee taxaw loolu am mooy jëfam moom dara du ko yàq yow nag sa julli bu baaxee yàlla fay la bu yàqoo nga ñàkk boo wooree ba ngoon jot Baye Fall bee lay jox loo ndogo sa koor bu baaxee yàlla fay la bu yàqoo nga ñàkk Baye Fall sañul denc lu jullit soxla mu ne ko aw ma ko Baye Fall sañu ko Baye Fall mooy koo xamante ne ni soxlay jaamu yàlla yi moo ko gën a yitteel soxlaam mooy ki nga xam ne mooy faj soxlay jaamu yàlla yi waaye moom yàllaay faj soxlaam koo koy Baye Fall Baye Fall mooy ki nga xamante ne waxtaanam yëpp mooy tudd laa ilaha illallah Baye Fall mooy ki nga xamante ne ni itteem yëpp mooy jëfe ndigalal yàlla li Baye Fall mooy ki nga xamante ne ni dundam yëpp mooy teewlu màgg ak yàlla Baye Fall mooy ki nga xamante ne ni xalaatam yëpp mooy fikrul ilahiya xalaat jëm ci mbootu yàlla yi Baye Fall amul benn jot boo xam ne dana def lenn lu génn pay bi yàlla bi moo tax Baye Fall moom Baye Fall beneen mbir la. ah bu fekkee Baye Fall moom ci pay bi yàlla bi ci lay liggéey wala ci lim def yëpp yàlla moo tax mu koy def daal wala moom yàlla lay liggéeyal te moom la yàlla nangul liggéeyam. ñi dingat Baye Fall ci diine ji bëri na de ñoom. waaw Baye Fall moom li tax ñu koy dingat lenn la rek mooy li may wax rek dañoo ñàkk xam ndax mbooleem loo xamante ne ni jaam ñi réer nañ ko ba ne wallaahu taala ahlam yàlla rek ko xam boo demee ca Baye Fall ba ca la toog di ko jëfe nit na bu fekkee da ngaa réer mbir ba jiñ ko yàlla ne yàllaa ko moom te boo demee ca Baye Fall bi fekk ko fa kon jàppal ne waaye yàlla mooy Baye Fall ndax Baye Fall ku koy dingat lan la ñàkk julli ak ñàkk woor waaw léegi nag fan la yàlla tëkkoo ñi nga xamante ne ñoom ay Baye Fall lañ ci alxuraan te yàlla tëkku na ñi nga xam ne ay jullikat lañ inna lasina an salaatihum daa imoon amul fu ci yàlla tëkkoo doomu aadama ñi nga xamante ne dañuy dëkkee julli te duñ sëlmal Baye Fall mooy ki dul sëlmal julli waaw kon bu fekkente ne ni moom du sëlmal julli yow nga ñàkk a gis ni moom julliwul ndax julli gi jëmm di julli ci kaw suuf ci jàkka ji ak julli gi nga xamante ne moom la nit di julli ci biir jëmm bokkut Baye Fall ruuxam jàkkaam mooy jëmmam ruuxam mooy julli ci biir jëmmam te dootu sëlmal mukk Baye Fall buy nelaw ma ngi julli suy lekk ma ngay julli suy naan ma ngay julli suy liggéey ma ngay julli suy tudd yàlla ma ngay julli lépp lu muy def ma nga ànd ak julli Baye Fall mënatu la def lu génn julli moo tax nekkul lu yomb ñàkk yomb googu nga xamante ni Baye Fall boo doon joxe exemple ci Baye Fall mooy da ngay jël malaayika teg ko malaayika yi ñoo gën a jege yàlla te duñ julli ñoo gën a jege yàlla te duñ julli kon boo bëggee indi Baye Fall da ngay jël xeetu malaayika yi teg ko ndax Baye Fall malaayika yi ñooy seen nawle waaw kooku moom amul benn sikk lépp luy fonction malaayika moo ne ci Baye Fall Baye Fall sax duñ moroom malaayika yi xam nga lu tax malaayika yàlla da koo bind ci format boo xam ni du lekk du naan du sonn du nelaw du noppalu Baye Fall nag yàlla da koo bind day lekk day naan day sonn day noppalu te li ndigalal yàlla li ñore malaayika yi noonu la ndigalal yàlla li ñore Baye Fall yi kon kay Baye Fall duñ moroomu malaayika yi
kon li borom xam-xam bi wax ni ndaw lu sellal dundam dina dem ba gën a kawe daraja ñenn ci malaayika yi dëgg la kooku bu ñu koy wax mala Baay Faal yee tax waaye amul benn jullikat boo xam ne dem na ba am cër ci yàlla boo xam ne dana def di julli ci ay julli amul fenn. Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne ci wooteem ci la Baay Faal feeñ amul kenn ko mas a seexal ndaxte dafa julli ay ràkk mu seexal ko ci xitma rek la. waaw ci xitma rek la. am na kii laaj nee na safara ñaata la naa loolu sax sariya andi na ko moom waaye xam naa moom bëgg na daal nga tontu ko ci ba xam dana bëgg beneen tontu bu ñu koy tontu lu dul li sariya indi. est-ce que safara benn la. safara mooy xol buy naqari te dootul sedd ndax sa mbégte lii mooy xàjj na ci yow waaye sa naqar bii mooy sa safara ci yow kenn ku ci nekk nag la tax mu doon benn safara wala ñaari safara way ñetti safara wala ñeenti safara dafa tegu ci sa siraat yow te sa jëf mooy sa siraat. nit ki jëfam mooy siraatam la wute la safara ñaari yeeg ñett yi ci jëf ya la waaye safara benn la rek ndax xol a koy dund waaw kooku moom loolu laa koy tontu. est-ce que wér na ba tey ñu bëgg tamit nga ñaax Sénégalais yi utaas yi nga xamante ni ñu ngi leen di déglu te liñ leen waxoon démb moom leen di doon wax tey ana lan ngay wax Sénégalais yi pour bu ñuy déglu ñi bàyyi xel ci lu ñu déglu maanaam bañ ko jëlee folklore xamal leen koy wax ñi bañ ko jëlee maanaam daal kii fii la bokk wala kii fii la bokk wala kii moo ma neex wala kii moo ma neex waaye ñu dégloo ko ngir jëlee ci njëriñ li nga xamante ni tey moom la suñu borom bëgg ana lan ngay wax Sénégal yi nga xam ne utaas yi la ñuy far di déglu te li leen utaas yi waxoon démb moom leen di wax tey lu leen waxoon ren moom leen di wax déwén. waaw xam nga Sénégal moom réew la moo xam ne neexu la waxtaane ci xam-xam ndax bu fekkente ne par parloo da nga koo sédd cër ci biir xam-xam doo wax dëgg bu fekkee da ngay wax dëgg ngir bëgg ñu bëgg mbaa ñu kontaan doo wax dëgg su fekkee da ngay wax dëgg ngir bëgg ñoo classe wala ñoo yëkkati doo wax dëgg. waaye waxal dëgg rek te yàlla tax waaye nag bu fekkente ne nii lislaam rek moo ñu ñor yitteel ci yàlla rek tax ñu bëgg a wax dëgg te yàlla tax dañuy fexe fu dëgg feeñe rek ñu ànd ak dëgg googu nañu dëgg rek yitteel maanaam fa muy feeñe fii la bokk wala fee la bokk bu mu ñu ñor man am na ay xarit yoo xam ne bokkuñu benn tarixa te ñu seq ay day wala yu dëgër lañ am ak ñoom di jëflante waaw te bokkuñu benn tarixa te fu nekk jaar nañ fa lu jiitu loolu di am ndax réeroo mais Cheikh Moussa laa ne ku retrouver li mu nekk da koy bëgg far force allah kulli xaalin léegi nag su fekkente ne nii ustaas yooyu ñoom dañuy jàngale te la ñuy digle ak la ñuy tere yem na ci sarixa kese dañoo war a maandu gis nga ñi war a wax ñu wax ñu wërta wax nañu noppi booy booleel li war a ànd booy tàqale nga tàqale li war a tàqali ko mais boo boolee li war a tàqali ko tàqale li war a booloo catastrophe day daal di am te loolu moo fi bari nit ñi moom dañoo bëgg lu ñu xamul rek ne du dëgg amul parce que ñoom seen déggin la ñuy fal xooluñu dëgg la mu doon te nit ki nag la nga dégg fa sa déggin yam rek fa la sa dëgg yam. sëñ bi yéen tamit li ngeen di wax tamit daa neexut a dégg nag. waaw neexul a dégg nag parce que du waxi nit te nit day bëgg di dégg li ko neex waxu yàlla la kon da nga koy déggee ci dëgg ak yàlla soo delloo ci yàlla rek da nga ko dégg waaye kàddu goo xam ne ci yàlla lay jógee ci yàlla lay dellu boo delluwul ci yàlla doo ko mën a dégg. loolu moo tax tur yii ak melokaan yii alxuraan dàq na ko te nit ñi gëm nañ ni mooy dëgg te du dëgg in hiya illa asmaahu samaytumuuhaa antum wa ahbaahu du jugewul ci yàlla du dellu ci yàlla waaw te nit ñi jàpp nañ ni kenn ku ci nekk bu ñu la woowul ci tur bi nga tuddee du dëgg te tur boobu du dëgg melo bi di dëgg lay dëgg mooy la yàlla làq ci mbootam boole ànd ak moom ci suuram di ko doxal waaw te loolu nag du jóg mukk di feeñ jamono gis nga àdduna bii lim lay wan ci biti ak lim ëmb ci biir di la ko jàngal lu benn déedéet waaw te ñii alxuraan bi ñu jàng rek la mooy bàqara ba minal jinnati wa naas te loolu mooy alfurxaan ya furxaan mooy ay tur waaw Sëñ Tuubaa dafa wax ni kitaabun karimun mun karimin mu karrami ni kitaabun majidun min majidin mu majjidi ni kitaabun xasiisun min xasiisin mu xassasi waaw bu fekkee da nga yem ci benn kitaab rek Sëñ Tuubaa tàqale na ko ci jawartu ni bismillahi rahmaani rahim faraxtu iblisa wa jamihal mafasidi wa bismillahi rahmaani rahim la samtu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa jamihal mazalihi wala qawla wala quwata illa billah aliyal hasim ni jawartullaha bi kitaabihi ila duxolal janna ni jawartu bil forxaan rabbiyal muhin xam nga tudd na ñaari téere yu bokkul jawartullaha dëkkaale naag yàlla bi kitaabihi ci téeram bu sell bi ila duxulihi ba ci sama dugg aljannatuhu aljana
waaw mu dellu wax ne jëwartu dëkkaale nag bil furxaani yi ci furxaran rabbi sama borom al muhini mooy kii aji dimbalee loolu waaw léegi mu dem ba ci biir mu indi téere bee indiwaat téere bi ci beneen anam waaw mu ni kitaabu rabbi kaana lii wakuntu loxo walillaahi bihi sakkantu téere bi yàlla bi nekkal na ma nekkal ko mu faf nekk ma faf nekk ko est-ce que kayit gi la kon téere boobu mooy wasila bi mu del wax ne nasaaxanil islaami xindal xurbati la dal jisaa ilu mu niiru turbati kon bu fekkente ni yow sam njàng dafa yem rek ci langue arabe bi ak digle yeeg tere yi doo xam alquran ndax alquran bi escalier la boo xam ne daf lay joxañ alquran est-ce que alquran boobu it nag escalier la boo xam ne daf lay joxañ alquran ndax gis nga weewu tànk doomu aadama ba ci kaw boppam lépp alquran la lii saat la lii taa tombale lii xay ndëgal la lii keef la lii nuun la lii liif gaaj la lii liif gu rëy bopp la lii liif gu dog la lii laam la bu ci nekk boo ko xoolee muy 28 araf yi nga xam ne moom la yàlla suñu bërëm bind abajada waaw mooy kitaabun majidun al majid baa ngoog ndax boo ko jéggee nag am na xasis bu ko jur xasis googu nag mooy sirru bi nga xamante ne nii fa la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nekkee nii ak alquran muy doon melo ci benn jëmmi yàlla ji su fekkente ne nii nag sa déggin eggul foofu sa xam-xam eggul foofu bu ñu la waxee ci alquran ji loo déggul lu ci mel ni alif lam mim da nga naan yàlla rek ko xam li mu ci jublu ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ndax wama adraka gu yàlla wax ci alquran rek ab denc la boo demul ci yàlla doo ko xam waaw te dañuy jël yëpp ne yàllaa ko xam waaw boo demee ci yàlla nag ba taxaw yàlla ne maa yàlla ci yàllaam ji ñu lay xool di la gis te waxoon ne maa yàlla yàllaa ne maa yàlla su boobaa da nga xam la fa ne ci yàlla waaw moo xam ni kon moom loolu moom du neex leeral ñi jàng te tarbiyewuñ suñuy jaar jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ni su ko xaari doon jar doonaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour.